Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind sabone ba pare subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di dénk suñu bopp nu gën a fab sunu pas-pas suñuy jëf teg ko ci taqwallah bis bu nu koy wujj yàlla nañu fekk ñu nekk dëgg-dëgg ci dëgg tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk rek ci wóolu yàlla wóolu ko ndax kat ku fob kóolute teg ko ci nit ñi nis tuuti mu yokkaat ndax dana gis ne nit du ku ñuy bàyyee sa mbir di ko wóolu waaye ku fob am koom mum yor ba tax faaleetul dara fob kóoluteem gépp teg ko ci alalam jooju rek ndax moo ko boole ci li muy bokk nis tuuti alal ji dem ba ko fa wala moom mu dem ba fa alal waaye koo xam ne it daa bari xam-xam ba fa xam-xam ba rek jox ko kóoluteem gépp lu ñu wax rek ñu ne xam-xam rek léegi tey mu dugg yoon woo xam ne fa muy mujj mooy fuy fii rek ndax lu ñu bari xam-xam na ko waykat ba waxe woon rek wa qul liman yadda'i ilman wa ma'rifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashya'u lu mën a doon rek neen xam naa ca nangam ñu farlu woon ñe bu njëkk sax bu ñuy joxañ nit naan kii ku xam yàlla la duñ ko waxee nii ma ko waxe duñu wax aarifullah dañ naan al aarifu billah la ca des mu bàyyee ko ña ca des kon ku wóolu xam-xamam daal yam ca léegi tey mu ne fii waaye ku fab doole jum yor rek doole jum mën a doon dooley yaram la am na doole ji ñu xam wala am na doole ndax daa yoru pal lam yor nit ñaa ko jox yàlla ko jox waaye jaarale ko ci nit ñi su ca wóoloo boppam ba ëpp rek fab kóoluteem képp def ko ci kàttanam googu tarxiis weesoo gut ci moom waaye koo xam ne xelam képpit la jiital topp ca lu ci ne am xel kese la ciy jëfandikoo yëpp ci njuumte lay dëkk njuumte waaye nag ku fab yàlla mi nga xam ne mooy yàlla fab kóoluteem képp wér ko ci moom du ma sa yokkat du ma sa tarxiis la fa yàlla du wàññi ko mukk day gën a dolliku waaye la fa yàlla yi du réeral kenn waaye la fa yàlla yi amul lenn lu laal ci njuumte moo tax athiqatu billah ñu jëkk ña ak ñi taseeg ñun ak ñi ñëw suñu gannaaw ñëpp lu waay di am rek ca la koy amee léeg-léeg nag jamono fëkk aw nit ba nit teg bët alal teg ko kàttan ba yàgg rek doo dégg lu dul ndéem si yàlla sa rek moo tax fab kóolute képp wér ko suñu boroom lu nit masa am rek moo ko jox doonte ci ay sabab lay jaar waaye jaam bi war naa fab kóoluteem képp wér ko ci yàlla ni mu ko wóore ne ku mar ndox moo koy faj ni mu ko wóore ne ku xiif saafaras xiif mooy
lekk waaye ni nga ko wëree nii bisub ajjuma bu nekk gaaw a jotoo moo tax suñu borom ne tee ngeen a wóolu yàlla te wéeru ci moom ndax doy na sëkk wéeru waay wa tawakkal ala allahi wa kafa billahi wakila waaye nee na woone kuy wóolu tee ma wóolu yàlla mi nga xam ne moom dafiy nekk du fi jóge mukk ndax kat am na ci mag ñi nekkoon Tuuba ku ko masa gàggante kenn ak njabootam dafa njoos ñoo xam ne duñ moroomam duñ mappandoom ñu topp ko mu daw ba ne dareet fi moom mu ñaan ñooña njëkk ñu may ko mu ne ko njoosoon ah yow kat li nga def mooy da ngaa bëgg a wéeru ci doole jàmbur di njoosaate doole jàmbur nag kenn du ci wuur di njoosaate moo tax suñu borom la ñëwoon wa tawakkal ala al hayy allazi la yamut kooku bu fi jógee bàyyi ko fi moom ñoom doon njoos nag nu muy demee mën nañ koo jéggal ca kanam kooku rek ndax rus nañ ko waaye bu fi rusu ku dul ñoom ak moom rek nag nu muy demee su boobaa kon doole jàmbur kenn du ci wéeru di njoosaate moo ne wóolu yàlla day fab sa biir yëpp wéer ko ci moom te ku wéeru ci yàlla moom ni ñu koy xàmmee ku wéeruwut ci yàlla mooy ku wéeru ci yàlla du tooñ ndax yàlla moo ne ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggut tooñ te bëggut ku koy tooñ bëggut kuy tooñ kon ku wéeru ci yàlla ni ñu koy xamee mooy doon ab tooñ ko foo ko fekk doon ab tooñ ko waaye ab charte la ci wérug ngëmuk jullit wa ala llahi fa tawakkalu in kuntum mu'minin moo ne dañuy wax ne bëgg buur bëgg laa ko gën fuuf wóolu yàlla wéeru ci moom sabab la ci diggante jaam bi ak boroomam sopp ko lool bëgg ko inna allaha yuhibbul mutawakkilin moo ne am nañu si jot a jaar gis ko alxuraan mi ngi nettali Seydina Muusa alayhi salaam ba buur ne bind xaatim ne ku fi juddooti tey góor fii ak nangam nañu ko sàkkal pexe ba yàlla naree Seydina Muusa ñëw noppi na ci bu yàgg ne ci moom mi la buur bi daanoo li ñuy wax ne garab gu nar a doon garabu pénc ngorkaan du ko gis ba defu gor ba mu ñëwee ci at mooma di góor ni góor di man woy juróom jaaxle lool ku dem ci suuratul qasas leer na fa nañ wa awhaynaa ilaa ummi Muusa ne ko xam nga noo koy defa gannaaw nit ñi muy yónni saa su ne dañuy dugg ci kër yi di xool ba xam jigéen bi toll diggante ba xam lu mu andi def ko ci ndable sànni ko ci ndox waaye wóolu gu mu wóolu yàlla moom soxna soo seet yàlla mi mën a fab jëmmi nit dugal ko ci biir nit mu dund fa ay weer loolu tëwu ko loolu jàqalu ko ba nit laajee Seydina Omar àjjana ju gën a yaatu asamaan ak suuf moom fa muy nekk asamaan suuf rek la xam agun da ko ne guddi fu bëccëg di nekk bëccëg fu guddi di nekk loolu it am ku gën a leeral ne am na fu gën a yaatu fii ngeen xam fépp ba mu leen yeeyee dana leen
nit ki bu nekkee ci biiru waajuram mënu faa dox ay yitte kenn mënu ko faa dikkal mënu faa amub xarit mënu faa am dëkkandoo xanaa dëkkandoo jëm am mooy waajuram yi te fu mu jëme ko ku nekk woon am na foo xam ne fi sa waajur dafay dox diggante bu yàgg mën naa xëy dox ba jant bi sa toolu àgg fa mu jëm wala mu dox weer door a àgg fa mu jëm ndax yaatu waaye foofa mën na koo jaaxal lool waaye bu ne cëpp dana xam ne dañ ko doon wax lépp dëgg la noonu la demee itam ci ëllëg fa ñuy wax nii ko yàlla defee fii mën a nekk nu raw loola fuuf ba mu ko ne sànni ko ci ndox mi tegu ca baat yàlla subhanahu wa taala moo doxal ndox mi loolu topp ca ba ne dareet ci kër boobu buura ne boo siggi ne la lum doon dem leen seeti ko gaa yi dugg ci ndox ma ñëkkante ko ku ne bëgg koo jëkk andi ndekete yoo ka ko nar a defal ëllëg bagage ni ko gaa yi di wax moom la dem leen seeti la li xamutoon lu mu doon kooku kon boobee xam-xam gaa yi ko wër réer na ko dooleen ji réer na ko ndax mënu koo jëli da ko santaane waaye alalamit jëriñu fa woon dara ndax foofu soxla wuñ fa alal waaye xel muy ràbb di tegit jëriñu ko fa dara ndax bu xelam xalaatoon ne kii lay doon ëllëg du ko bàyyi mu dund nam doon def ay moroom waaye suñu borom dana woon soxna sax inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin yaayam xam na li xale bi dama yàlla baal ci kàddu bi foofu la toll woon liir ba la muy doone ëllëg moo ko jëkk xam waa réew ma yépp ndax nii mu wóoloo yàlla ba yàlla yóbbu ko ba ca kër googee nga xam ne fa lañ ko sàmme ba mu toll ni ñëpp ba mu ko nee wa jaa'ilu minal mursaliin la ko gëmoon la gëmale woon lool faltaqatahu aalu firawn waaye la ci xew day yéeme lool ba mu doonee koo xam ne teg ci penk la toll gannaaw bu ko soxnaam nee walak laa taqtulu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada mu nangul ko jafe-jafe ba ñu njëkk am mooy ab liir bu toll ci nàmp duñ koy nàmpale te amuñu ay ween te soxnaam soosu amul ay ween ñu may nàmpale doomam dañuy wër ci dëkk ba rek ñu yor ay doom te seen doom di jigéen wala seen doom sàkkal nañ ko pexe waaye yor nañ ay ween yu am meew kuñ ca indi rek liir bi bañ ana booba xam-xam ba gaa yi xamoon waaye xale bu jigéen boo xam ne moo Seydina Moussa ñoo bokk du samay wax nag alquran la wa qalat li uxtihi mu ne leen man de xëy na bu ngeen ma wërloo ma wëri ko mën a nàmpal ñu ne ko dama wëri ko mu dem bañ di ko wër man naan mbaat daa réer daa xamatul fi mu jóge woon ak fi ak ba yàlla dogal mu ànd ak soxna sa dikk nangu mu jox ko rek mu nangu ana booba xel mu gudd ci kii lu mu war a doon ci moom ba mu koy nangu ana booba fu ponkal yu ko wër yoo xam ne yi ay enquête kat lañ ba mën a xam loola ana booba ñi nga xam ne dañuy gëstu naan ay test la di xam ba xam kii ku mbokkal fii wala kaa xelum kese ñu jël ko mu di ko nampal ñu di ko fay muy nampal doom ñu di ko fayaale muy nampal doom yi boppam ñu di ko fayaale di ko garde waale faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li taalama anna wa'da llahi haqqun walakin aktharahum la ya'lamun
lam ko ne woon inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalina gis na bii te inna allaha la yuxlifu l mii'aad kon boog wóolu yàlla moo noonu léeg-léeg nag nit dama dem ba yàgg yii ma gis a lim mu fab ca benn rek teg ko ca kanamam du faale kenn du geesu du xaf du xeef du raf waaye suñu borom wax nañu ko ak mu jëm ak nam mel ak nam ñàkk solo nam ko jàppe mi ngi mel ne jargoñ bu lënd ci kër ci néeg diw rek ba jaboot fa ay xaritam di ko fa fekk si mu di fa ngénte ak di fa céetal def ko dëkk waaye daa fàtte ni ci néegu jàmbur la nekk kookee bis bu ko lëndi sàppee lu ko ne tuuti mën na ko jox bale na ko dindi ko mu rëdd ko ca kaw ba ci suuf mu far mathalu alladina ittaxadu min duni illahi awliyaa ka mathali al-ankabut ittaxadat baytan wa inna awhana al-buyuti la bayt al-ankabuti law kaanu ya'lamuun moom la sëñ bi bind ci benn téeréem ne loo fonk fonk sa waay loo ko bëgg-bëgg bu mu tax nga jox ko wàcc waayab borom bi subhanahu wa taala wa anna man ala siwa llahi i'tamad anhu taxalla wa tawa yowma nakad fa kun bi rabbika almu'in da isti'aan wa in bi gayrihi ista'anta la tu'aan képp koo xam ne fab na kóoluteem gépp ak gannaawam gii wér ko ci kudul yàlla bis dana dikk kooko dem ba ko fa ko lu nit wéeri woon moom ku wéeriwu ci jën moom bu jën wa naayee mu naay bu jën wa daanoo mu jaaxal ban sax mën na ko ca jam boo xam ne bi du baax nee na it lu yomb gis la adduna ni ma ko misaale noonu waaye nee na bis ba kenn ku nekk naan nafsi nafsi ca lay xame ne yàlla rek mat a wóolu moo mat a wéeru ne loo bëgg a am loo bëgg a jot jugal sabab lu ji di ko wut ni ñëpp waaye nag wóolul na yàlla mooy joxe soo ko amut wóolul na yàlla moo la xañ fa kun bi rabbika al mu'in da isti'aan wa in bi gayrihi ista'anta la tu'aan yàlla noonu yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaan rek baax yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Alfayda Prod da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner bi fika ya Allah